لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عم البوادي والحواضر قم بنا وانظر لآيات Hi guys and welcome back to my channel. My name is Gumba Jaw from Aprande Lang Wolof. First of all, I beg your pardon. It's because it's been a while. Didn't upload any videos, so I'm so sorry for that. But I was just a little bit busy. That's why you didn't see me. But now we are back. Okay. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm baax baax da leen jàmm ak seen mbokku Gumba Jaw ci apprendre des langues en wolof. Tout d'abord di jégalu baax a baax nag nga tàbb bi nga ñu ñëw dugal vidéo mais juste que xawoon na jàpp rek nekk ci xat-xat yi comme ni nga ko xamee. Tout d'abord ñoo ngi jaajëfal gars yi doog a ñëw les nouveaux, okay, the newcomers. Di leen wax na make yourself at home da leen a jàmm. Di wax gars yi abonné gul ñu continuer di abonné. loolu dinañu dimbale pour ñuy gën a dinañu motiver quoi. Ok guys, so tey incha allah suñu leçon bi leen indi rek benn leçon lecture defee surtout les prononciations yi da ngeen mën a yenn mooy ni nga koy prononcer que daal tamit dina leen dimbale ak quelques vocabulaire bu ko defee that will help you in order to improve your English. Ok guys, without further ado let's jump right in. Ok dina leen ko lire ñaar yoon ba ñett. Okay, doole ko firi ko quoi inshallah ci wolof. Okay, it's 7 o'clock in the morning. Mrs. Fall is in the kitchen. She is making the breakfast. Mr. Fall is in the bathroom. He is shaving. Ami and Abdu are in their bedroom. They are sleeping. Now breakfast is ready. Mrs. Fall is going to the children's room. She is waking up them. Mr. Fall is going to the dining room. He is laying the table. Mrs. Fall is shouting to the children. It's late, come down. Breakfast is ready and Dad is waiting. Okay, mu ne it's 7 o'clock in the morning. Il est 7 heures du matin maanaam 7 heures du matin. juróom-ñaari waxtu ñoo jot ci suba maanaam mu ne Mrs. ok donc Mrs. cela veut dire que jigéen bu am jëkkër ci anglais borom kër anglais Mrs. lañ koy wax Mrs. comme ni lañ koy abrégé ok Mrs. ñu koy lire Mrs. ok Mrs. Fall donc kon madame Fall ok mu ne Mrs. Fall is in the kitchen. Mrs. Fall is in the kitchen mu ne madame Fall moo ngi ca waañ ba lu mu fay def she is making the breakfast. She is making the breakfast mu ne moo ngi defar wala moo ngi préparé ndekkile mu ne Mr. Fall moom ok donc Mr. bu leen ko jaawale mooy monsieur ni leen ko abrégé ci anglais M majuscule R minuscule point après nga def sant ba Mr. ok Mr. monsieur Mr. Fall is in the bathroom mu ne monsieur Fall moom monsieur Fall moo ngi ca bathroom mooy salle de bain lu fay def he is shaving. He is shaving dafay watu. Okay, Ami and Abdu are in their bedroom. Ami and Abdu are in their bedroom. mu ne Ami ak Abdu ñoom ñoo ngi seen néeg. They are sleeping. They are sleeping. dañuy nelaw ñoo ngi nelaw. Okay, now breakfast is ready. Now breakfast is ready. maanaam léegi ndekki li pare na. Okay, Mrs. Fall is going to the children's room mu ne madame Fall moo ngi dem ca néegu xale ya. Okay, she is waking up them. She is waking up them moo ngi leen di to wake up se réveiller to wake up. Okay, donc Mr. Fall moom is going to the dining room. Mr. Fall is going to the dining room mu ne Mr. Fall moom maa ngay dem ca salle à manger.
fay def he is laying the table. He is laying the table mooy ma ngay defar ma ngi préparer table ja maanaam table ja ngi ndekkee moo koy defar pour ñu mën caa teg la ñuy ndekkee. Ok, donc Mrs. Fall is shouting to the children. Mrs. Fall is shouting to the children. mu ne madame Fall mu ngi yuuxu xale yi xam di leen yuuxu pour mu dégg ko di wax baax moom. Ok, di wax baax. ok li mu leen wax mooy it's late mu ngi tardé. ok calm down wàcc leen. ok calm down ñëw leen sorry calm down. ok breakfast is ready and dad is waiting mu ne ndekki li pare na te papa maanaam seen papa moo ngi xaar. ok Mrs. Fall is shouting to the children. to shout to shout to mooy booy wax parler à haute voix pour mu nit ki pour mu dégg la bu fekkee ne beneen propos shout at nag comme mooy moke de wala di këdd dara comme nga booy mer to shout at comme maa ne don't shout at me mooy bul ma yuuxu daal don't shout at me mais shout to nag moom da ngay wax bu baax pour nit ki dégg la moo tax mu ne Mrs. Fall is shouting to the children mu ngi yuuxu xale yi naan leen it's late moo ngi tardé calm down wàcc leen breakfast is ready and dad is waiting ndekki li pare na seen papa moo ngi xaar. ok ñu liiral ko. ok it's 7 o'clock in the morning. It's 7 o'clock in the morning. It's 7 o'clock in the morning. Mrs. Fall is in the kitchen. She is making the breakfast. Mr. Fall is in the bathroom. He is shaving. Ami and Abdul are in the bedroom. They are sleeping. Now breakfast is ready. Mrs. Fall is going to the kitchen, to the children's room. Mrs. Fall is going to the children's room. She is waking up them. Mr. Fall is going to the dining room. He is laying the table. Mrs. Fall is shouting to the children. It's late, calm down. Breakfast is ready and dad is waiting. Okay guys, let's move to the next one. ok quelques vocabulaire yi. ok Mrs. comme ni nga waxee donc pour nga abréger madame ci anglais nii lañ koy abréger M majuscule R minuscule S minuscule point nga def sant ba. ok Mrs. donc ñu ngi koy lire Mrs. pour anglais madame Sayida ci arab. ok Mr. donc mooy monsieur anglais nii lañ koy abrégé mu jox la mooy Mr lañ koy lire Mr. donc anglais ak français am nañu koy jaawal des fois donc pour bind ñoom dañu yaakaar français MR la te bu dee français M majuscule donc lay def point def sant ba Sayid. ok Mr. bu dee miss ko amul jigéen bu amul jëkkër borom kër donc maanaam miss kon ni lañ koy abrégé miss ñu ngi koy lire miss. mademoiselle ci français Anissa ci arab. ok let's move on to the next one. kitchen mooy waañ. kitchen bathroom mooy salle de bain ni nga xam ne hammam. to shave verbe la to shave mooy wat. ok wat se raser watu sikk ñu xëy na yu dem nañ to shave ok shave. bedroom mooy chambre à coucher. ok bedroom bed moom donc mooy lal mooy lii. ok children's room mooy néegu xale yi la chambre des enfants xurfatul atfal. ok to wake up se réveiller istayqaza yastayiqizu mooy yeewu comme nga ne ma nga ne bés guddi comme nga ne bis bu set 7 heures laa yeewu masalan every day I wake up at 7 o'clock wala I wake up at 7 o'clock every day. The next one mooy laying the table mettre la table. ok tartibu temps mooy defar table bi avant ngay préparer maanaam pour xewlu ca daal. ok guys that's all for me yaakaar naa leçon bi am na solo li wax gars yi rek ñu continuer di abonné seen chaîne bi bu ko defee du ngeen tardé benn leçon. ok donc liker partager donc commenter la ñuy dimbale ok donc bu fekkee am leen lu ci leer ak bu leen bëggee laaj man ngeen ko bind ci mën nga ko poser une question ci commentaire incha allah leen tontu. ok guys thank you all for watching. See you next time. Take care. Goodbye.